أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله waa mouvement sant yàlla TV tey ñu ngi leen dikkooloon ci wàllu seen calendrier musulman ñu koy wax weeru olof. waaw tey la weer wi xaaj, tey mooy fukki fan ak juróom ci shahru safar. waaw di ñaan ci yàlla lépp lu ci yiw yàlla ñu ko yàlla boole. wolof di ko wax diggi gàmm. tey nekk la 15 deuxième mois 1446 tombeek la 20 huitième mois 2024. waaw bu ko defee deuxième mois boobu mooy nekk sooru safar. wolof di ko wax diggi gàmm. waaw di tombeek 20 août huitième mois 2024. di ñaan ci yàlla lépp lu ci yiw yàlla ñu ko yàlla boole. waaw ñu xam ni weer wi xaaj na bis ni tey mu des fukki fan ak ñeent. waaw ndaxte le 6 août lañ doon séntu weer wi, mardi 6 août yàlla def ñu gis ko. boo wàññee 6 août ak 20 août ak léegi dafay nekk 15 jours. waaw dafay nekk 15 jours. bu ko defee kon di ñaan tamit gannaaw ñu ngi ñaan yàlla mu gën a yokku mbandi xéewal ci yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag defal ko gaayam yu baax yi, ku mel ni ki Seydina Cheikh Ahmad Tidiane nga xamante ni ci la amoon lu jëm ci wàllu xatmiya ak katmiya. waaye nag di ñaanal doomi maam Mor Anta Sali Mbakke, maam jaariyatullahi di maam Serigne Touba Xadimu Rasul. di ñaan ci yàlla Serigne Mountakha yàlla bàyyi ko fi ak mboolem ñi nga xamante ni ñooy taxawe lu jëm ci loolu, waaye képp koo xam ne yaa ngi pare pour dem Touba di ko màggali, comme na ko Serigne ba waxe woon ne santale leen ma yàlla, yàlla na yàlla jàppale la. bu ko defee kon loolu ay yiw la yoo xamante ne mu ngi nekk ci weer wi. waaw ba ci boroom xam-xam yi sax wax nañ ni yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam weer wi ci la jote woon feebar bi nga xamante ni moom la yàlla dugal mu yóbbu ko barzaq alayhi salaatu wassalaam. kon bu ko defee ñu xam ni weer wi xaaj na tey. waaw xaaj na tey le 15 ci safar, ñu koy wax diggi gàmm. bu ko defee kon 3 septembre incha allah mooy tombeek 29 safar ñu daal di séntu weeru chahru rabiul awwal, muy weeru gàmm, di weeru sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy weer wi nga xam ne ci la juddu woon. waaw abana mawliduhu an tibi an surihi yaa tiba mubtada in minhu wa muxtatami, na ko Seydina Busayri waxe woon. bu ko defee 3 septembre boobu bu ñu gisee weer wi rek mooy jour ci guddi gi la ñuy def burdu. waaye nag nañu jàpp ni mooy weeru gàmm gi, waaye nañu koy wàññi nga xamante ni yàlla dinañu musal, duñu boole ci ñi nga xam ne dañuy werante rek ci koor kori wala yu mel noonu. lii moo nekkoon seen calendrier musulman. kon boog ñu jàppe ko noonu ne tey mooy fukki fan ak juróom ci safar, ñu koy wax diggi gàmm. kon le 3 septembre mooy tombeek 29 safar ci la ñuy séntu weeru gàmm, nga xam ni mooy 3e mois ci atum jullit 1446. ñu ngi ziarat ñëpp di leen wax ngeen abonné, like, partagé ko. waaye mboolem ñi nga xam ne ñoo yilif télé bi ñu ngi leen di sant tey gërëm te di leen ñaanal bu baax a baax. jërë ngeen jëf. wasalaamu aleykum wa rahmatullah.